islam leen salut ci ndogu bi ñu fi bàyyi yéen ñi jóg ngir yàlla ak yonent bi di bëgg a jëriñu ci guddi gi rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi njëkk a fexe waxtaan wi nga fekk ma ci kër ga sàkk ko ci man ñooñu tuyaat bi li ci ëpp ñoom la ñeel ndax ñoo ko sabab gannaaw yàlla ak yonent bi fekkoon na it muy loo xam ne du ma bëggoon di mën a def waxtu wu nekk la ndax ñu ngi ci yaakaar ci njëriñ ci ñun ñëpp ñu koy gis jamono boo xam ne ci leen ko war a gën a soxlaa ba meram yi jamono ci mel xam nga ne waroon naa tax nit ku nekk sa jamono nga séddale ko ngay mag wala góor boo di jigéen genn wàll bi nga féetale ko ci yàq sa njaboot di leen yee di leen wattandikuloo di leen di lor di leen xamal meloo jamono ci ak yàqu-yàqu yi ak ni ñu ci war a mucc loolu rek mooy njëriñ bi yar kenn bu ko wees mag nga war a tàmbalee ci yar boppam bu yaroo ba noppi xam nu mu yare njabootam ndax yar mooy indi jikko ju rafet mooy indi mucc jikko ju rafet bu yom xëyaane ba jaam bi taxaw ca kanamu boromam ñu samp balance yi di peese si jëf yi jikko ju rafet moo gën a diis leneen lu dul moom te li gën a bari ci jamono mu dina ko am lu dul ci ab yar tax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi waxi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ku mu doon ci yéen rek sàmm la boo xam ne ëllëgee daañu ko laaj la mu doon sàmm fu mu ruuree fu mu yàqoo la mu yàqle yëpp mooy que ñu koy laaj te mooy que ñu jëf leen ci yàqu-yàqu mooy góor bi bu keneen ajuwul woon ci moom lu njabootam nit doomam ak soxnaam mooy la muy sàmm jigéen ji doomam yu tuuti yi ak ña mu mag bokk ak ñoom ci benn kër sañ leen a digal sañ leen a tere ak càmmam la jëmm ji amul kenn ku aju ci moom it ci ñoom yi juróom-ñaari cër ñu ko suñu borom dénk ak càmm la boo xam ne ëllëg daañu ko laaj lu ca sikk te doomu aadama dafa am yu bari yu jeexital ci moom mu di béréb mu di jamono mu di ñu muy nekkal di jëflante ñoom ak di toog ak ñoom lu ci nekk am na lu muy jëf ci xol nit ki bii rek lañ ko mujjee waxtaane nit kon war na tànn béréb yi muy dem di tànn ñi muy waxal di tànn ñi muy toogal ak ñi muy àndal mënu la tànn jamonoom waaye mën na ko jéem a xam bu ko xamee la jamono ba laaj mu jox ko bu ko joxee dana am yiw bu bari te dana mucc béréb yi nga muy jeexitale ci nit li yàlla sàkk lépp mu ñëw ci àdduna dañoo séddalee lu ñu tuddee rawxaaniya mooy kattanuk baaxal def ko ci lépp lu yàlla bind ci kaw suuf mu am ci pàkk yi ëppalante ci ni mu amee ci nit ñi te nit ñi ëppalante ko mu am ko ci jamono yi te jamono yi ëppalante ko xam ngeen ne ku juddoo woon ca France wala nga juddoo ca Allemagne sa ndey ak sa baay ak dëkk bi nga nekk ak ñi lay yar ak ñi nga xamante ne ñëpp kenn xamul ci lislaam xam nga ne ki juddoo ci réewum lislaam ndeyam ak baayam di jullit ñi ko yar di jullit ñi ko jàngal di jullit mu waxtante nañu li ñuy wax chance kenn ki moo ko ëppale morom ma loolu lu ko waral béréb yi ñu juddoo naka noonu ci biir réewum lislaam kër yi ci seen bopp ëppante nañu rawxaaniya man ëppante nañu barke baaxal
ëppante nañu barkeb nangu ñaan ëppante nañu barkeb jubal waaye lu mu ci doon nit ki am na ci wàll wu mu war a jëfe ngir jot ca barke booba am na melo wu mu war a mel ngir jot ca barke boobu nekk ci àdduna ak dundam gàtt te li jóg gi gàtt lépp ci la war a defar ëllëgam te ëllëg yemewul fenn tray mbàmmeel ki nga xam ne yàgg la daal ka njëkk a tëddi biir suuf ba léegi kenn xamul ñaata at la te daañu wax ne Qaabil la ñu Adama te xamuñu ndax li des ak li muy lu ci ëpp loolu lépp te bu jeexee suñu boroom dekkal jaam ñi jóg ñoom ñëpp ku nekk génn ci sa bàmmeel di mbooloo mu xajul fenn bu ñu dekkee kenn du sol dara kenn ku ci nekk sa wewu tànk ngay xool booy dox doo dégg lu dul seen tànk yi nag ci suuf góor ak jigéen ak ñëpp ay jaxasoon ñu dox jëm ca béréb ba ñuy daje fu waay mën a dekkee ci pàkki suuf yi da nga dox sa àgg foofu te dox boobu ngay dox boo warul saw yiw sa bàkkaar nga yenu mu dis gann ñu àggee foofa ñu taxawaay ba demee waxtaane nañ ko ay yoon waaye kon bu doomu aadama xalaatee li ne ci kanamam fu mën a nekk muy di des ci lëm te xamul lu néew la xamul lu bari xamul ëllëg la xamul tey la mu wóor ko nekk yàlla daf koy xisaab ci lu toll ni bën ko soo lu ñu ko gën a néew waxuma la ñu aju ci moom mu war leen a yar war leen a jaarale yoon waaye lu ci jëmmi boppam ciram yi bëtam bi lu mu ci mas na jàkk te mu lu ñu tere daañu ko dindi teg fële seet nopp mi lu ci mas a déglu tey ko ci lu dul noonu daañu ko dindi boole ca seet tànkam bi fu mas a jóg dem ci fu ñu ko tere la cay bàkkaar daañu ko dindi boole ca lee daañu seet ba kanam bi lu mas a fóon biir bi lu ci mas a lekk ba juróom-ñaari ndénkaan yooyu mat ñu peese ko loxoom yi bis boo xam ne gémmiñ du wax sa loxo yi ñooy wax li nga ko sa def lépp al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun sa tànk yi ñooy seede li loxo yi wax tànk yi ñoo koy seede xam ne kon ñu nga def benn tomb bu rëcc boroomam malaayika yi ko boole kii ne ci mbagum leen yoon kii ne ci mbagum càmmooñam ñu yàlla dana leen xamal ba xamal ne ñu nit ki xalaat li muy xalaat ci xolam dañ koy xam lu mu jëf te tudd ko ñu bind ko loolu lépp teewul kat bu duggee ci bàmmeel fu mës a jaar dana ko bind xalimaam bi muy binde mooy baaraamu loxom bi kayit bi muy binde mooy càngaayam li suñu borom dana ko xamal lépp mu bind ko te fekk na xolam bii xol téere la lu ñu fàtte ak lu mu xamul te nit mës caa jaar wala mu fekki ko dañ koy bind téere la bu nekk ci biir xolam soxla adduna yi moo tax du ko mën a gis bu keroogee day mel ni téere bu ñu ubbi mu leer ko nañ ñett mu xam li ci nekk lépp teewul waxtu mu nekkee la mu bindoon ca càngaay la ak téere ba nekkoon ca xol ba yëpp dana nekk ci téere bu dajale lépp bu keroogee da aji sàggan ji di wax naan maa li haadal kitaabi laa yugaadiru sagiiratan wala kabiratan illaa ahsaahaa wajadu maa amiluu haadiran wala yazlimu rabbuka ahadan keroogee nit dana jaaxle dana tiit dana jàq bu téere mu waddee ba mu xool ko fekkee ni téere mi nga dal ca gannaaw kooka du ko ñuy ñeeg téere bu dalee ci wetu càmmoñ itam noonu waaye bu dalee ci ndeyjooram wala ci kanamam kooka aji texe la keroogee dañuy yëngu ci téere bi nga xam ne dara desul ba ci
keroog bu mu juddoo yoox gi mu njëkk a yoox ci lañuy koy tàmbalee bindal ba keroog bu muy génne àdduna bu ma see wopp sax wopp ji mu wopp wonk yi muy wonk daañu ko bind keroogee dana yéemu ci téere bi nga xam ne bàyyiwul dara malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atiid ay seede lañu la ñuy taxaw bu taxawee ci kanam suñu borom tabaraka wa taala ñu samp balance yi leer balance bu ci wax moromam day yëkkati ko jëm kaw wuutal yu adduna yi bu keroogee lu mës a tudd yàlla te ñu nangu ko jaamu yàlla bu mës a jaamu yàlla te ñu nangu ko xeetli bu mës a xeetli mbindeef ngir yàlla lépp daañu ko teg ca balance ba waaye lu mës a def itam leneen daañu ko teg ci balance bi ñu ko peesee bu fekkee ne yem nañu mu mucc bu lu baax li ëppee it mu mucc waaye xam ngeen ne nit lu baaxam dana ëpp lu borom ba mu aw yoonu àjjana ñu dogale ko jàpp ci baatu mbubbam ne ko amee nga ma xaq yoo xam ne bala ngay dem jox ma ko ndax foofu kenn fa baal kenn dara ndax kenn amul lu la doy ku nekk la nga amoon xeet nga ko lool dañuy fab ca yiw woowu mu amoon rek fay kooka bu fekkee ne amul benn yiw wala ay yiwam jeex na ñu fab ci bàkkaaru kooka lu toll lam ko tooñoon def ko ba bàyyi muy xar yeeg bëy yeeg gëléem yeeg nag yi sax ku ci mas a am béjjën bëkk sa moroom bu keroogee ka nga bëggoon daañu ko saxal béjjën dindi say béjjën yow mu mbëkk lan mu mbëkkee woon boobaa nag lañ leen soog a soppi ngelaw ñu naaw ndax ñoom yàlla toggu leen jëf amuñu bàkkaar waaye nag maanuk suñu borom àgg na ci lu nit tooñoon ñu rek dana ko fay ku jëwoon sa morom waxal ko baat gannaawam boo xam ne ko déggoon ma naqari ko da nga ko fay ci sa yiw la am de boo amul jiw da nga ko fay ci bàkkaaram ba ñu yëkkati jox la daa xaq ba xaq jeex xaq ci jiw si dana gis gannaaw xaqi waajur nag di saay mënees koo qiyaas wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa qul lahumaa qawlan ma'ruufan waxfid lahumaa janaaha zulli mina r-rahmati wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiran tey ji nga xam ne wala ëmboon ay weer yu bari ak coonoom ak tàngaayam ak ñaqam ba bu ngay ñëwee ci àdduna ak coonoom ak fitnaam ak xaw deewam di la nàmpal di la boot di ko tuur ndox di ko def leneen ba ngay màgg soo tawatee lu ci nelaw fu nekk mu dem fa dugg ci garab bu ñu seetee xaq jooju mooy xaq ji gën a diis ci xaq yi moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne al jannatu taxta aqdaamil ummahaati àjjana mu ngi ci suufi tànki ndey ñi xaqi ndey ñu jiital ci xaqi baay waxtu woo xam ne génn nañ àdduna te nga di leen ñaanal ñoom ñaar na nga jiital sa yaay soog ci teg sa baay loolu dara waroon ko dul xaq ji nga ko amee mooy coono moo gën a sonn ci yow bu ndey mi nag bàyyi ci topp moom ci coono ndax yow yaag sa yaay ñun ñëpp ay sartam ngeen woon te def leen a gàddu loolu itam xaq la joo xam ne du neen du naax saay bu xaq yooyu ñëwee ndax nee ñu bàyyi mooy joxe barke yaay mooy joxe àjjana ak ay baayam nag ak ay yaayam seet na bu xaq yooyu ñëwee xaq yi si gën a rëy xaq yi dëkkaale ndax fi nga dëkkal da nga ko loxte doo ko yëg rawatina ki nga noonool da nga ko waxal lu bon da nga am loo xam ne yoon teg na la ko ci moom te doo ko def ngir li nga ko bañ da nga ko xool bët bu ñaaw moo xam ne du bët bi nga ko war a xool da nga ko dënniirlu lu neexul dana ko dal nga bég ca lu neex dana ñëw ci moom bu la neex loolu lépp ay xaq la ak bàkkaar yoo xam ne dañ ko lijjanti ëllëg ba tax na balonte xaq ci xew-xew bu mu mën a xew rek mu mel ne diggante bi korite tabaski koor gàmmu lu mu mën a doon rek
war nañu jaam ñi di balonte ci li ñu xam ak li ñu xamul ndax keroogee ñàkk faa yàgg gën yàgg fa ndax bu fekkee ne amee lañ lay xaq yu bari te bu ci nekk dañ koy régler ba nga fay la koy da nga fa yàgg te waxoon nañu ni bis ba mel ci tàngaay ñu wax ne jant bi dañ koy xëcc ba muy bëgg a laal bopp nit ñi yuur yi di xet xanaa loolu ku ñu ko wax da nga defe ne nit bu yuuram xetee mu war a dee fekk na booba dee xëy nag ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yu'taa bil mawti yawma al-qiyaamati ala suurati kabshin amlaha fa yusbahu bayna al-jannati wan naari bu keroog yawma al-qiyaama dee dañ koy sopp ba mel ne xar moomu ñu wax xarum seereer womat ko ba ci diggante àjjana ak safara ñu rendi ko bu keroogee fu ñuy wax la arab nga xam ne miir bu xaw a gàtt la ci kaw miir ba lañ koy tëral yonent bu ñuy wax Yaxya alayhi salaam moom la ñuy jox paaka bu nday ni xasab ko defee ñu dëgg waa àjjana ñu leen ndax xam ngeen kii muy dee ñu ne waaw kii de xam nañ ko na nga koy barkeelu di ko gërëm di ko sant ndax moo tax ñu nekk ci yi ñu nekk muy àjjana ji ndax bu ñu jaarul woon ci dee du ñu ñëw àjjana ñu gëddawaat safara ne leen ndax xam ngeen lii ñu ne subbooful wal iyaatu billahi musiba mënu dal kii woon ko indil moom dee ndax bu ñu deewul woon du ñu ñëw ci diin Yaxya alayhi salaam yëkkati paaka ba ñëpp jàll moom mu teg ko ci baatu dee rendi ko woon boobu ba dëgg mu wóor waa àjjana ne xewul bi ñu nekk du ñu jóg mukk ndax dootuñu dee wóor waa safara ne mbugal mi ñu nekk bi ci jóg féet póot moom ñu leen di fóot muy seen bàkkaar yi setul wecc ba ñu mën a dem àjjana ba mu ko defee waa àjjana waa safara tiim mbaŋe gi wax di woo waa àjjana naan leen xool leenu ndax seen leeri xar kanam yi barke bi dal ci nun ndax mu jëriñ ñu dara wala mu wàññi ñu suñ mbugal bu ko defee ñu gëm a xam mu wëngee ñu way taxee di ña di jàllar bi ko ci biir kadir ga ni doge yàpp yooyu di jàllar bi ko ci kadir bu bax ñu ne ko ràttu ut ba kenn xamul kañ la bu defee seytaane wa qaala seytaanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum li falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum maa ana bimusrixikum wa maa antum bimusrixiyya innii kafartu bimaa ashraktumuni min qablu seytaane ne leen bi mu xamee ne léegi yëpp sotti na soxlaatul ku mu wut a nax soxlaatul ku mu wut a texee di soxlaatul ku mu wut a jàddaloo yoon soxlaatul ku mu mën a war a bewal wala ku muy réeral mbir mi jeex na fa mu bëggoon a dugg te bëggu faa woon a dem moom dong am na ñu fa àndal ba fees nañu dell mu tàmbali nag léegi nag di xulóog ñoom suñu borom ne lam leen ma sa wax lépp dëgg la man nag lu ma leen ma sa wax fen la waaye nag moomu ma leen forcé wu ma leen dama leen a woo rek ngeen wuyu ma yéen la neex tey jii su ngeen ne boobu ngeen bàyyi ma su ngeen ne boobu ngeen xas ma dara lu jëriñ mënu ma leen fee jëlee yéen mënu leen ma fee jëlee ma ana bi musul xëy inni kafartu bimaa ashraktumuni min qablu moo leen li ngeen ma daan jaaw ak li ngeen ma daan topp nag jàppuma ci dara seen bopp ngeen fa nekkalaan lu ngeen def yéen a ko defal seen bopp du ma daal di te noona gis na doomu adama kon am na noon bu ma bi ñu tuddee seytaan yi ndax seytaan yi keroog ba malaayika yi di sujjóot leen ci aadama te moom rëy bu ko mu jàppale moo gën aadama ndax aadama ci ban lañ ko tabax te ban dafa lëndëm ñuul moom ci safara lañ ko bind te safara dafa leer mu daal ni moom kon moo gën aadama daal di bañ suñu borom digal ko sujjóot mu bañ xam ni keroog la ñu far turam ci diwaani malaayika yi yóbbu ko ca seytaane muy bàyyi jinne yi keroog nag la ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga may fan wu gudd woo xam ne du ma dee du ñu ëf bufte bi ëfum ñaareel bi suñu borom ne ko bu boobaa dee day wéy waaye dinaa la bàyyi lu ñu ëf bufte bu njëkk bi bu suñ ko ëffee dana tiitle koo xam ne njaa àll ci àll bi sax dañuy daw ñëw ci kër gi di dàqati ci nit ñi dàq tiit keroogee lu doon tooy da nga wow lu doon dund da nga dee bu tàmbalee ëf rek noppi nit ñëpp foq di sotti ko deret ñu ko ëffee benn minute rek kenn dootu mën a jóg di jóg waxuma di jóg taxaw
ba bi muy sotti suuf di ko galaw di ngelaw ñeen fukki at dara du yëngu kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam bu keroogee nag ci ëf boobu la seytaane di deewe moom itam seytaane nag bis boobee nga xam ne bañ na si jot ci Aadama ba suñu borom wan ko ni génn nga diwaan malaayika yi ba yaa ngi ci seytaane yi da dal di ñaan suñu borom kàttan mu may ko mu mën a dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw di dugg ci xolam di dugg ci xelam di ko sax xalaat yi wan di ko tàyyelloo jaamu yàlla bu xuloon nit mu di ko sax jëf yu bon ak tontu yu ñaaw gën a soosale seen diggante du jubóoti mukk waxtu woo xam ne jaamu yàlla jot na mu roob tàyyal ci sa cër yëpp naqaral la ko fekk na ki koy dimbali moo di bànneex daa nit ki bu fekkee ne topp na bànneexam seytaane taxaw te dal di néew doole googu muy néew doole du ko dal moo ko yóbbee ndax seytaane dafa am ci jinne yi am ci nit ñi nit ñaaw ne soo xam ne seytaane dëgg lañu te ku yóbbu mooyu leen ndax seeni lay ak seeni xalaat ak seeni jëfin mooy jëfini seytaane Alquran wax na ko shayaatiinu l-insi wal jinni yuuxii ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruuran walaw shaa'a rabbuka maa qaaluu fadharhum wa maa yaftaruun nga xam seytaane kenn mënu ci mucc ku dul ku yàlla dimbali jullit kon amul pexe ci pexe mucc ci pexem seytaane lu dellu ci boromam li nga xamee ne boo jugee bëgg a dugg ci kër gi xaj bu soxor nekk fii daal di bëgg a tëb dal ci sa kaw nga wax boromam ba mu woo ko tëj ko moo lay musal ci bu fekkee da nga jéem a songoo di xeex a xaj bi mu di la màtt naka noonu la seytaane mel da ngay dellu ci sa borom ñaan ko kàttan mu la saxalal la seytaane nga mun ca mucc waaye yooyu yëpp nit dafa am lu ñu ko sant lu mu war a mel bu ko melee yàlla mën na ko musal ci seytaane wala mu doyal di lal ko pexem seytaane ci xaal boobu da alquran di waxe ne inna kayda sheytaani kaana daifan pexem seytaane pexe mu néew doole mu woyof la ci ñan lay néew doole mooy jëm yi nga xam ne dañoo am ab yarub lislaam bu set bu sell bu mat sëkk boole ca bëgg yàlla ci seen xol bëgg goo xam ne dana woyofal coono jaamu yàlla su nopp dana leen may muñ bépp bànneex boo xam ne bu yàlla tere la loolu moo tax mu dem ci mbirum yar nit loo xam te tàmbali ba ne dafa war a njëkk a yar boppam ndax kenn du ko weesu mukk yar kenn du ko weesu foo toll da nga war a am ku lay yar boo ko amul nga yar sa bopp bu ba'duhum qiila lahu man addaba ay man bihi iqtadayta hatta haddaba fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli alladi balaagu qad jara summa akunu anhu bijtinaabi bu mooy jëm ji nga xam ne setantal na ba xam ne lu baax ak lu bon mu am dogu ci fas yéene mucc ndax fi mu nekk nit li koy tax a mucc gannaaw yàlla na xam béréb yi muy toog ndax xol day sàccante ndax boo baaxee ba mu yàgg ngay jaxasoo ñu sàggan bu yàggee rek am luñ la fëkk bu fekkee ne itam mel ni nga war a mel waaye yaa ngi jëm ci béréb yu baax yoo xam ne ñu nga fay gis lu baax lañu lay wax di la fàttali li nga warul a fàtte di la xamal li nga war a xam amee ñoom seen wecc bopp melul jub daañu yóbbaale ca loola tax gor soo xam ne dafa juddoo béréb bi ñu juddoo xamuñu lu bon lu baax rek la ñu xam ñi koy yar xamuñu lu bon lu baax rek la ñu xam ñu jàngal ko lu baax li mu xam lu woon mu wattu béréb bi seytaane yi jekkiwaay texe di yi béréb bi ñu yàqu ni bañ a jaxasoo ñoom bañ a ànd ak ñoom
du xam mukk lu bon lu baax rek lay xam du bëgg mukk lu bon lu baax rek lay bëgg kooku mooy borom xol bu mucc ci ayib borom xol bu mucc ci ayib boo dul jaaxle dara keroog bis penc ba yawma laa yanfa'u maalun wa laa banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim boobu suñu borom nee nañ alal ju bari du jëriñ kenn dara doom yu bari du jëriñ leen dara lu dul indi xol bu mucc rek mooy am njëriñ keroog loolu la ci dañ koy fàggoo ndax bu keroog yow lu dekkee ba jaar ci lëndëm gu tagoogu ba sàggankat yi di wax buuf de ëpp ba ñëpp de toog ñeent fukki at suuf si ngelaw kenn doxul ñu boole ëppaat buuf de jaam ñëpp dekki tamit ko ci nekk ak meloo nga xam ne moom nga fàgg woon meloo xol nga deewaale ngay dekkee ñii dañu am ñu de ba dara du leen manqué ñii am mbubb rek duñ am lu ñu jiital ñii am tuba yi kese duñ am lu tegu seen yaram ñii ngeen bu rek ñii xaw fàlle rek la ñu takk seen digg ñii dara du leen wër bis boobu nga xam ne kenn ku sa nekk ci sa leeru ngëm mooy doon sa lamp moo lay leeral sa kaw ci ku say wàllu ak dégg yooyu buñ demee ba foog ku naan nit dellul adduna nga judduwaat nga sàkk fa ak leer ndax man noonu laa defoon dama ko sàkk woon li ma am dama ko sàkk woon demal nga sàkk ji mu ne kooku ñaawal na ko ñaawal bu métti bu ñaaw bu naqari fadribu baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a Allaahu wa gharrakum billaahi al-gharuur fal-yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa min allaziina kafaruu ma'waakumu an-naaru hiya mawlaakum bi'sal masiir ba nga xamee ne waxante nañu wax jooju ñu daal di fab miir bu tal bu kawe doxale ko seen diggante fadribu baynahum bi suurin lahu baabun boo xam ne benn bunt rek la am baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab boo xam ne ci biir bunt ba mooy fa waa àjjana nekk yërmande yàlla nga fa waaye wa zaahiruhu fa féetee waa gi fa min qibalihi al-'azaab mbugal ma la jàppoon la jàkkaarloo yunaaduunahum alam nakun ma'akum wax safara di woo waa àjjana ay sarxi leen ma xetti leen ay yërëm leen ndax ñu bokk na woon nekk ngeen ci àdduna ay fàttaliku leen démb alam nakun ma'akum qaaluu balaa ñu ne ah kay walaakinnakum fatantum anfusakum waaye yéen fitnaal seen bopp wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur da ngeen nekkoon di sikki sàkka di sàggan di xamtalu di daaslu ah léegi tey safara rek ngeen di jëm na ngeen wóor xam ngeen fa ngeen jëm mébét yi ngeen daan mébét yi yàgg yi ngeen daan mébét ci àdduna di dàqal ngeen do mukk moo leen wax ba dee ñëw bett leen fekk leen ci melaw ñaaw boo xam ne moo leen indi lii mbirum yàlla ak si seen kaw fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa mina llaziina kafaru tey nag mënu leen a joxe dara ba bu ngeen indi woon lu fees suuf ci wuru sa xaalis bu ko joxe mu jox leen itam doo am mukk te du ko nangu fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa mina llaziina kafaru naka noonu ñi wedd yàlla ñëpp ma'waakumu naaru su ngeen delluwaay fa ñuy saxi mooy safar rek loolu mel kon doomu aadama bi daanaka xamoon na ko fii sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ka ci bëgg a dem moo cay dem safara ka ci bëgg a dem a cay dem loolu mu tekki ne àjjana ki nga xam ne fii ci àdduna mu ngi jéem na ma demee àjjana di góorgóorlu rek ku bëgg a am loolu da ngay bañ ki nga xam ne mooy sonn di daan bakkanam di wuuteeg bànnee xam di muñ coono yi ak naqar yi muñ ñàkk muñ xas muñ lépp ngir bëgg àjjana kookaay doon àjjana kii dem safara it mooy kii bëgg a dem safara mooy kan mooy nga xam ne yoonam faaliwul dara ñett lu nañ ma ne ci biir koor bi rek ñoo xam ne dañ daan togg ay ñam di ko jaay ba ca bañ wóoragul bi ñu wooree ci fan yu njëkk yi rek la ñu amul jàppee waaye fan yi ci tegu yëpp nañ daan jaaralee ci jamono bi ñu ko wax la ñu loolu lépp dara war ko dul nit ki mooy sànni boppam ci àll bi mooy wàcc boppam wàcc sa bopp mooy lan mooy doo seet ñi ngay àndal doo seet fa ngay dem doo dégg woote bi yàlla ba tiit te loolu mooy màggal gëm ku gëm innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira Allaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun
allazina yuqiimuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun 'inda rabbihim wa ghafurun karim. ñu gëm yàlla dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne wax bu ñu tuddee yàlla seen xol yi daal di yëngu daal di am njàqare amum tiim waxtu boo xam ne jàng nañoo aay suñu borom yi muy alquran mu doy leen ak ngëm xol day set rek ak waar mën a dugg borom xol day set rek borom mën a bëgg yàlla xol day set julli mën a neex ci borom ba nga xam ne mën na ko dëkkee ba faw xol day set ba tax borom su dee woor du bëgg koor gi jeex te fu mu toll day yëg ci boppam loo xam ne xam nga ne koor gee ko may ndax sellal bi mu ko sellal waaye ki nga xam ne seetul fu muy dëgg seetul fu muy jàllam bi ko dafa mel ne rek ñu bàyyi mu mel bàyyi mu bi mu mel mooy waxtu xiifee wut lu mu lekk waxtu maree wute naan waxtu sonnee ga noppalu bu gënantoo bëgg a nelaw ki nga xam ne itam ci àdduna bu jógi rek mu ngi kàkkaar yi benn day liggéey lu mu am si jógee sonn na noppalu rek ba jóg jotati mu jógati di mébét di mu bëgg a am bu amee nangam ah bu sonnee noppalu bu xiifee fexe lu mu lekk bu maree fexe naan bu gëmmentoo fexe nelaw ah xëy na bu waxtu soo jotee rek dana jóg dana mu jàpp wala mu tiim sànni raaka yooyu génn ca fam sëlmale la ciy génne julli ko du bàyyi dara ci xol du ko xamal lenn du ko tax a yëg lenn kooku mooy dund bàyyi ma di ñooñu nag bàyyi maa leen ëpp dara ndax bàyyi mu dafa amul xel te kenn toogu ko jëf li muy def lépp kenn du ko laaj ëllëg ki nga xam ne moom dafa am xel am bànneex xam ne dana jaar yu bari te ëllëg daañu ko laaj lépp lu mu jëf ba noppi te mu mele ni bàyyi ma mele boo yées bàyyi ma bi kon nag buñu dee misaal àjjana ni mu neexee ak ni mu mel mu dal di war a xam ne lépp lu baax njëgam dana war a seer kon nag bu ñu ko bëggee am na lu ñu laaj am na lu mu war a def du mu rek yem ci suñu bëgg-bëgg seet la nu neex ñu ne ca wala la nu mën rek te duñ jéem a teg suñu bopp benn coono duñ mujj dara leen lu nu xarit bu suñu borom dëppee ñu dal ci kawam boo xamee ne melo wii la melowoo di wéy rek bis bu xëyee day yées ndax képp ku yokkuwul yaa ngi wàññiku bis bu xëyee day yées ndax adduna ji mu nekk soxla yi muy toppatoo nit ñi muy waxanteel ca yooyu yëpp di lenn amu ci lenn loo xam ne daf koy fàttali yàlla wala daf koy tax a tiit yooyu la nga xam ne bis bu ne mu ne ci tey ne ci ëllëg gannaaw ëllëg ba weer wi dee mu ne ci ba weneen weer dee ne ci ba at mi jeex mu ne ci beneen at jeex ba weneen at jeex ba muy ay ati at xam ngeen ne kooku mu ngi mel ne mbubb moo sol di ko sol tey sol ko ëllëg sol ko gannaaw ëllëg ba weer wi dee nga di ko sol weneen weer dee nga di ko sol at mi jeex nga di ko sol beneen at dee nga di ko sol ba muy ati at xam ngeen ne mbubb ma dana meloo mu doy waa meloo na mu mel moom la xol nit ki di mel ndax si ni nga xam ne war ngay fóot mbub mi di ko passé di ko xel xol bi itam war nay dellu si léeg-léeg am jamono yoo xam ne da ngay toog sa jotaay fàttali ko li ci sa kanam fàttali ko li ci sa gannaaw seet li nga jëf ni mu néew bu fekkonte ne rek dañ laa tëj ci béréb ne la lii kat ci la ñuy fab di la jox ay ak reer bis bu ne ba mu jeex bu jeexee kat dara susu fi mu wóor la ne kon li nga jëf mu daw la ca sa bàmmeel noonu la mel da ngay dem ba mu jeex bu jeexee da nga fay def rek doo gën de féet ëffum ñu busta bi ëffum ñaareel bi foofu ngay tëdd ana loolu xëy na loolu lépp foo ko seetee nga seet li nga sa dund gi li nga ci neenal nga xam ne defuloo dara nga seet xam nga ni ci def benn bis la wala ñaar nga fàttaliku bis ba nga xamee ne ci ngay génn àddina mu wóor la ne ki gën a bànneexu ci àddina ëpp ci xaalis ëpp ci alal ëpp ci texe waxtu woo xamee ne tawati dee rek bañ wàccee ko ci kaw la te duñ ko ci suuf boo neex booba yëpp dara desatu ci moom lépp jeex mu nekk ci mosul woon a jaar naka noonu nit ki gën a texe ci àdduna waxtu woo xamee ne bii maa ngi Italie wala iyaatu billahi jege na safara doxut téeméeri junni at rek ba génn upp ngelaw su jógee safara rek romb ko
buñ ko taxawalee ne ko ndax mas nga am bànneex ba nga juddoo ba tey dafa naan mosula am mukk ni nga xamee ne itam ki gën a texee di ci àdduna fitna ju nekk dal ko coono bu nekk dal ko naqar bu nekk dal ko tawat ju nekk dal ko nit ñëpp wan ko gannaaw kenn du wax ak moom kenn du ko seeti kenn du dem fi moom ku mu jut nga daw mu nekk ci texee di googu ak tumuraanke googu bis bu deewaan buñ ko taxawalee bunt àjjana ba xet gi rek xeeñ ko dana meloo xam ne ku ko da nga koy bëgg a jaamu ndax dafa mooy suñu borom buñ ko laajee ne ko ndax mas nga am lu nga naqari ci adduna mu ne du ba ma juddoo ba tey mosula am mu ne kon àjjana jaam na adduna gi nekk nga fii nekk lépp doo noppalu bis bu nekk ñu ngi la teg lu la naqari ndéyee ay tiis nga muñ ko ngir am ko safara bu wóor la ne dara ci adduna jër lu dem jaar na safara wii ci adduna sax ñu taaj la ci mu di la lakk ba nga xam te nga mucc ci safara woo waxtu woo xam ne bii jàmm lool ndax safara woo buñ la newoon nga dellu adduna ñu taal bi gën a koy dañ la ca ba faw te doo génn mukk doo ko gëmee safara moom meloo na loo xam ne yàlla na ko yàlla nëbb ab jaam bu ko gëm bu ñu nekkoon bu ñu nekkee fii moom ci àdduna nga xam ne ñu ko gudd fi nga xam ne ñu fi jógee ñee nañu ne ñee koo xam ne mooy li ñu dese ci dund nga xam ne mën nañ ci ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar te ñoom mënatuñ ko bu fàtt leen mën nañoo yëkkati ak dërëm ci sama alal joxe ko ngir yàlla te ñoom mënatuñ ko ba mën a jógee fii nii fekk suñu mbokkum jullit mu am soxla wala mu jaaxle wala mu tiit mu jóg jéggi ay jéego ngir di ko dimbali wala ngir di ko xettali wala mu nuyu nu nit ko gunge te ñoom mënatuñ ko ñu ñeen ko loolu lépp ñun te mu xam ni ca ñoom la ñu jëm te mën naa am bari na si ñoom ñoo xam ne la ñu defoon moo ëpp li ñuy def kon wala muy dégg suñu xel fu ñu toll yar nag fu ma dem dégg si ndax mooy lépp yar mooy lépp li ma waxee woon béréb bi li ma waxee woon jamono yi li ma waxee woon ñi nit ki àndal naka noonu bu yàlla dogalee nit ki juddoo ci béréb yoo xam ne yii béréb yoo xam ne xamuñu ne ko duñ ko def la moom ci boppam fu muy mën a gaañe boppam fu muy mën a alage boppam mooy mu génn sàkk ñeneen ñoo xam ne ñii bokku ñoom ñooñu muy nit ñu yàqu mu jaxasoo ñoom xaritoo ñoom bu ko defee ma ngay lakk boppam dañu wax ne maam Cheikh ma sañ ko dégg fajar radiallahu taala anhu muy tudd yàlla kowe buñ ko laajee mu ne ndax damaa gént waa kër gi nuróog waa dëkk bi ba nuróog ñoom mbubb nuróo mbubb du dara dul nuróo melo mooy nuróo ay jëf tax ñoom suñu borom daf leen di wat li ñëwagul te ñoom ñi nga xam ne ay ruu yu bari dafa aju si ñoom ñu war leen a xettali mucc ñoom ñu daf leen di itteel boo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci duñ leen fàtte seen saa loolu tax na lépp luy jëm si ñoom daañ ko séen te buñ ko séenee daañu ko wax ngir ñu wattandi ko bu ñu séenee loolu daanu xam ne gis nañ ko fii lu nekk noo ngi ci ndax kër gi amoon na ñag boo xam ne bu dëgër la mosuñoo bokk ak ñeneen dara mosuñoo ñëw ñoom dara ñu yaw lañu woon ñoo xam ne seen xol yàlla rek a ca nekk ñemewuñu woon dara ci lu neexul yàlla ndax nit koo xam ne kii dafa nekk ci bérébu yàlla nekk fa ay nit yàlla génn fa demul fenn ma ko waxee woon sànq lu xam ne ba mukk du ko bëgg waaye nag li ma waxee woon ne Iblis noonu la bare doole te gañe nañ ñi ëpp ci nit ñi jamono ji lu nekk daanaka bu nit ñi doon junni soo ko ne juróom-ñett téeméer ñi ak juróom-ñett fukk Iblis laaw ni leen ci mbaalam ba génn leen ci géej gi ndax bu nit bu ñu demee ba di damool bon wala xaleel di saaga xaalu mu gën a ñaaw di wane ne kenn yilifu ko waxtu wun demee ba nga xam ne kilifteef ñu ngi koy taxaw ci tànk dindi ko fa la yàqu-yàqu mën a yem ndax baax gi amoon dara war ni ko loolu kilifteef boo ma saan di mag sax daa nga sàkk koo xam ne kii moo leen yilif ndax ki la yilif bu la tanewul woon ci benn weti gannaaw xam nga ne moo leen yilif am na yu bari yoo xam ne dañ ko rus sax ko doo ko def rawatina nag boo xamee ne yaa ngi am kilif yoo xam ne dañ lay aar ci sa di la aar ci bàtti ndax nit ki am cës laay am kilifteef moo ki ko amul lu ñu demee mu nga may la
garab gi sax ci àll bi ak gi sax ci kër gi ñu làkk ko di ko suuxat di ko wattandi ne dara du ko laal garab gi la ci àll ba bay wu romb xuuf nag wu romb xuuf ngelaw lu romb daaneel jur gi dëgg ci kawam léeg-léeg daay gi tàkk lakkaale ko xam ngeen ne duñu bett sore nañu ki nga xam ne amul kilifa ki nga xam ne amul kilifa mooy ki nga xam ne lépp lu jóg ci moom lay dal lépp lu jóg rek ci moom lay dal te kilifa nit ki mën na koo am jàpp ko muy kilifaam mën na koo am ba bañ koo def kilifa bu ko defee du am kilifa ndax ku amul kenn ku la war a yilif it mën ngaa joxe sa mbokk ñu yilif la kilifte day aar nit ñu ma misaale ñaari garab yooyu mu wutee noonu la demee Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhu cheytan fay fa qasada képp koo xam ne amuloo kenn ku lay jubbanti seytaane dong mooy sab sëriñ mooy nga bi sab nas te xam nga fa mu la jëmee kon suñuy waru gar la ñun borom kër yëpp ñu attana dogoo attana xeex attana génnee bu suñu njaboot neewul ci lu jub du nekk nag ba ñu dégg ba noppi ñu soog koy tàmbali dañ ko war a tàmbali léegi ba dara xewagul di waxtaan ak ñoom di leen yee di leen xamal yàqu-yàqu yi jamono ji tax boo gisee bi ñuy misaal ñetti sëriñ yooyu mu cheikhul taalim ak cheikhul murabbi ak cheikhul murakki kenn ku ci nekk am ñetti charte cheikhul murabbi bokk na ci ay chartam nay jëmm joo xam ne xam na jamono bi xam li ko lépp xam li baax xam lu bon li ko muy jógee xam la koy aar li tey musal nit xam dëgg-dëgg lu bon li la mu doon xam jeexitali biddiw yi ci asamaan ni muy jeexitale ci suuf si ni muy jeexitale ci xol nit ñi ak ci seen yitte ak ci seen i bëgg-bëgg loolu lépp mu xam la koy fànq bu dee turu yàlla bu dee jëf ji mu leen di jëfloo bu dee nu mu leen di ñaanal wala nu mu leen di muy nekk ko seen i xol lu wax la loolu bokk na ci charte bi ak cheikhul murabbi wa man yaxshu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yaxsibuna annahum muhtadun hatta idha jaa'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin wa lan yanfa'akum yawma idh za'amtum annakum fil 'adhabi mushtarikun bu ko yawmal qiyaamah yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila dawaytu nit la tax fulanan khalilan bu keroogee ba aji mooy ji aji dëng ji jàmm la nga xam ne ñaari loxo la ko fàggu ñu dencal ko ba mu wóor ko ne ci lii la jëm dana rëcc rëcc boo xam ne gi mooy gën a wex kaay nit keroog dama ne aka neexoon ma jaar ci yoon mi yorante bi tëral aka neexoon diw du ma ko xam bay xaritoo moom bay ànd ak moom ndax lépp lu ma daan moo ma ko yóbbee yaa laytanii ittaxadtu ma'a rasuuli sabiilan yaa waylataa laytanii lam attaxid fulaanan xaliilan ndax laqad adallanii ani zikri ba'da iz jaa'anii fàbbi na ma ba ma wàcc njub ba ma wàcc fàttaliku yàlla ba ma wàcc jaamu yàlla te ba nga xamee ne jàpp ni na ma mën naa koo def ndax mu mel ne jamono bii lu nekk am na jëmm yoo xam ne buñ xamee ci yow jug sax fexe ba dëngal la rek jaral na leen lu nekk te pexe yi nekk daañu ko am yow ci sa bopp nag yaa war a am sax mag nga xam ne li bon moom bon na ba faaw du baax mukk li baax itam du bon mukk bu adduna bépp àndandoon fekk nga nekk ci lu la wóor ne mooy li jub ñu ngi ci jéem a génne di la nax naan la li nga nekk baaxul it waruloo geesu sax sa gannaaw waruloo sax wëlbatiku wax ak ñoom da nga leen a war a xeeb ndax yaa ngi ëpp poids fuuf kon boo seen moom démb leen damaa da ngay nag daf ci am rawatina ci xale yi ñoo xam ne dañuy am li tubaab di wax ak complexe yi ñaare ci nit koo xam ne ci zahir defe nga ne des na gannaaw moom lay dal benn ñu naan la yow da ngaa tardé nitu kaw nga wala yow nga wala yow mii daal xamuloo dara mënuloo ay taax wala ñun la yow mii ab dongo nga ko defee loolu bu la naqaree nga bëgg a wane loo xam ne da nga tax ñu ne kii day évolué nag boobu dugal nañ la ci musiba da ngaa waroon a am personnalité bu dal ne bu ëpp ba ñu amee boo leen mën la xëcc ca la nga nekk itam yow mi ne ci lu baax duñ la war a mën a xëcc mukk wala war nañ la boo amee la nga war a mën dañ laa war a ragal sax buñ la séenee di la nëbbu wala ñu wax ni ko la ndax xam ne la ñu nekk da nga leen koy ñaawalal te da nga leen di wax dëgg te da nga leen di xas te da nga leen di xamal ne li ñu nekk dara du ci mujj lu dul alku fii ak lu jëm xeli doomu aadama yi nag lu ñu mën a nàcc ak lu ñu mën a sos ak lu ñu mën a tëral du dara loolu bu ñu ko waxee ci jamono ñu nekk ñu bari war ko gëm ndax bu ñu seetee marxisme
ni mu daal di demee dañu leen daal di wóor ne kon lépp loo xam ne du yàllaa ko jox ab yonent mu indil ko mbindee fii doomu aadama ko xalaat te doomu aadama xalaatam dafa yem ci bërëb ba mu dëkk cercle ba muy dunde ak la mu xam te loola jamono day dox ba weesu ko bu ko weesoo loola dootu doon dara yàlla nag li mu indi day wéy ak jamono ba faw alquran a ngi nii way wu nekk xew na fi xew yi te bu nekk ñëw na fi ba ñu fàtte ko wala ñu nit ñi song ay fan dellu bàyyi ko alquran bis bu ne lay gën a bees boo ko dee jàng bis bu ne nga gis loo xamul woon boo demee nag ba sa xol set boo koy jàng da ngay dem ba nga xam ne boo koy jàng day mel ni yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàng di ko dégg sa los boo continué day mucc dem ba nga xam ne da ngay dégg mel ne Sidna boo koy jàng day mel ne Sidna Jibril moo koy jàng nga di ko dégg day mujj nga dem ba àgg ci boo koy jàng mel ne suñu borom tabaraka wa taala moo koy jàng nga di ko dégg xam ne alquran wenn xaraf bu ci nekk mboolem secret bu nekk ci adduna ak alaxira mu ngi ci biir te loolu lépp suñu borom daf ko nëbb ci biir di ko leeral nag jaam yi ci kem seen dëgëru ngëp ak seen leeru xol daañu wax ne bu ñu misaalee àjjana ba noppi ni mel daañu wax ne jullit bépp jullit bu mooy àjjana sa yaaxaan yàqu na ba faw te safara képp ku ca dugg kenn mënatu la misaal sa texee di fu mu dalee ndax amul fu mu yem bu amee fu mu dalee amul fu mu yem te adduna moom dafa gàtt loo ci mën a am du dara du yàgg ndax lu yàgg yow ci sa bopp sax sa jëmm sax day raat da ngay toog ba mu yàgg dootoo mën a dox da ngay toog ba yàgg dootoo mën a wax bu baax dootoo mën a lekk lu bari dootoo mën dara da ngay fàtte sax la nga xamoon kon nga xam ne adduna bi ku mu war yaa ko gis xam ni mu mel ndax bis mu nekk nga gis ñu mu war gis ñoo xam ne ñii dañuy am lu nekk daal di dee jóge fi seen gannaaw daal di naax saay bu ne nga gis ñu ko tedd ba mu yàgg mu tedd du ne lu ci ne nga gis ko li wala fi naan maam àll gaa nga ku mun a maat yàggee noonu la adduna demee ndax moom lu yàgg kenn du fi sax boo seetee ña nga xamoon say maam kenn nu nekk fi ak nu ñu mënoon a mel ak lu ñu amoon nga xam ne kon lépp loo jaay mu doon benn tomb bu àllaaxira nga jëndee ko daray adduna bu doon adduna yëpp it perte la rek kon mbir yi daal ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba ne lu dul yar amu fi lislaam ab yar la ndax lislaam tëral na ni nit ki war a lekke ni mu war a naane ni mu war a jëflanteeg boromam ni mu war a jëflanteeg moromam ni mu war a jëflanteeg ku ko féete kaw ni mu war a jëflanteeg ku mu féete kaw xamal na ko ba xamal ko lay ñëw ëllëg mu ngi ci biir alquran xamal ko la wees woon lépp ak melo wu nit mën a mel la cay mujj xamal ko it ba xamal ko la ca àlloo ji ñu bind te duñ ko far mukk te jaam bu nekk sa wàll nekk ci lépp ngi ci alquran xamal ko ba xamal ko loo xam ne dana xam ne lii suñu borom rek a ko xam te balay feeñ di yawmal qiyaam xam ne loola yoonu jaam ñu nekku ci dal di xam ne alquran melaw suñu borom tabaraka wa taala la ay waxam la saar wu ne ci alquran suñu borom a ko njëkk a jàng tabaraka wa taala xam ne alquran du mbindeef du lu ñu bind boo ko dee jàng lépp kéemaan la ndax lépp lu ci dul turu yàlla jëfi yàlla la wala aw meloom jëfam jum jëf leen teeg xeet yi fi njëkkoon ca nañu jëfe ak nam leen fayee ak fa ñu mujje ak fa ñu jaar bu xamal la ne keneen ku jóg itam boo jaaree fii fa ñuy jaar ngay jaar te fa ñu mujje ngay mujjee muy sunnatullahi fi lazina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan mu wóor la ne jëfi yàlla nag lépp kéemaan la suñ borom ñaax na yedde ci jaam ñi nga xam ne du ñu yéemu ci jëfi yàlla wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun bari na ay ndaw kawte fi yàlla yu ne ci asamaan si fees dell ak yu ne ci kaw suuf ngeen di ko romb nday joor ak càmmoñ du ngeen ko gees sax te du ngeen ci waaru mu ne day gépp kéemaan bi suñu borom indi dafa bëgg jaam ñi waaru ci dafa bëgg jaam ñi waaru ci boo gisee bu xew-xew bu rëy amee boo xam ne mën na fëkk xolub nit l'islam santaane tudd yàlla bu ñu jàppee jant wala ñu jàpp weer loolu léegi ulama yi misaal nañu secret ba ñëpp xam ko waaye si jamono yi gën a yàgg ñu yéeme woon la lu daan tiital nit ñi dem nañ ba seeni xayaal di ko fiye wet bu nekk di ci wax lu nekk loo xam ne ay xuraafaat la wuute naag li am ñu ne la waxtu amee
am na julli bu yoon tëral moom nga war a julli bépp boo xam ne mbir mu rëy mu diis ci bakkan yi am na li ki nit ku dee wala béréb bu lakk wala xew-xew bu am ñu sant la nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una yàlla dong na lu moom te ci loxoom la ñuy dellu fa moom ñu bëgg kon lépp lu jóg rek nga delloo ko ci yàlla lépp lu jóg waar la xam ne kon ñu waxoon ne bu fekkee ne nit mu ngi faral di wéet di xalaat li weesu di xalaat li nu jëm di xalaat diggam ak boroomam di xalaat sukuraat di xalaat tëraayu bàmmeel bu yàgg di xalaat taxawaayu saa di xalaat jéggi siraat di xalaat kër ga di xalaat xew-xew yi fa am yëpp day mujj lépp gépp kéemaan gu mu gis day fees del la xolam delloo si ko yàlla day mujj lépp lu mu gis muy kéemaan ak loo xam ne du kéemaan ci nit ñi sax daf koy dal di fàttali yàlla nii sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu waxee ne musuma gis dara lu dul gis naa ca yàlla lu ci nekk lépp lu ma gis ba ma ko daataan ci gis naa ca yàlla ba ma koy xool gis naa ca yàlla ba ma ko gisee ba noppi gis naa ca yàlla aji waaru noonu lay demee xol bi nga xam ne suñu borom wulli ne ko ba mu mokk xol bi nga xam ne set na wecc rëy newu ci gistal nekku ci bëgg àdduna bëgg daraja nekku ci añaan nekku ci tayel nekku ci bañ ay nit ngir lu ñu am wala nu ñu mel nekku ci fexe nit lu bon nekku ci rambaaj nekku ci jëw nekku ci dara nekku ci lu dul yàlla xol boobu moom la suñu borom misaal allahu nuuru samaawaati wal ard mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah المصباح في الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور يهدي الله نور من يشاء ويهدي الله الناس بكل شيء عليم borom xol boobu nga xam ne moo yor lampe gaz boobu nga xam ne dafa takk ba leeral li ko wër lépp nga xam ne ñam sax bu yëkkatee loxoom bëgg ko cee teg bu ñam wa lewul wala muy lu ñu jëlee fu xaraam mu daal dégg bu ci tam yi ne mac yëngu wala ak siddiit ci loxoom mi yëngu mu xam ne ñam bi daganul bu bëttee ba sex ko du ko mën a wan na borom xol bu set boobu mooy ki nga xam ne waxtu woo xam ne kàbbar na di julli da jàlloog màggu suñu borom tabaraka wa taala jàlloog arasa kursi yu jàlloog malakut jàlloog ruux yi yonent yi ak wàllu yi jàlloog àjjana jàlloog safara nga xam ne loolu lépp day gën a yokk yoolu julleem bu jullee ba sëlmal mu daal di koy wóor ne dox na mandig moo xam ne keneen ku dul moom dana ko dox téeméeri at soog koy dog moom dog na ko ci julli gi te xol boo xam ne bii borom ragal na yàlla nee naa benn pekk ci jëfam moo ëpp doole ay angaar yu fees ci jëf yi keneen ku demewul ne moom moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yebal Sayyidina Muaaz ibn Jabal Yaman muy àtte di jàngale lislaam daf ne ko boo ragalee yàlla dëgg tuuti ci jëf doy la tuuti ci jëf doy la xam ngeen ne fa nu jëm dara du fa doy Cheikh Abou Yazid Bistami doon naa ko waxtaane bi rek bi nga xam ne am na benn suufi bu ko yónnee benn sajaada ne ko ndax mu di ko jullee guddi daf ne ko xanaa xamul ne man waxtu may tëdd jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp lay taxañ jeganoo ko moom lay jeganaayoo loolu li ko may mooy xolam bu set bëcc ci lépp lu dul yàlla fees dell nag ak xam yàlla ak ragal ko ak wekk ko ak teg ko fa mu ko war a teg dafa am benn wali boo xam dafa doon wax moroon ne ko boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami moo gën nga gis suñu borom fekk wali boobu dafa ne ko man de gis naa sama borom mu ne ko boo gisoon Abou Yazid Bistami benn yoon moo gën ci yow nga gis suñu borom tabaraka wa taala sab'ina marat juróom-ñaar fukki yoon mu ne ko loolu nam mën a demee mu ne ko boo gisee suñu borom daf lay feeñ ci sa maqaama yow fa nga mën a yem bu ko defee lam lay jëriñ dana xaj ci yow Abou Yazid Bistami nag boo ko gisee da nga koy gis ci maqaamam te maqaamam sa maqaama xajul ci sa maqaama rey ci yoon mu ne kon danaa fexe ba gis ko bi mu koy laajte bi ñu ko ne ci gannaaw xeer wii de bu jar waxtu jant di fenk ci lay génne ba day yëg ba ñuy romb fii góor ga daal di jot waxtu woowu di ko xaar ba jant bi naan teel Cheikh Abou Yazid Bistami daal di nekk teel moom it yëg ko di wàcc mais comme ko ne jàkk rek daal di xaaju daanu ci suuf sedd guy dee li waxee Cheikh Abou Yazid Bistami ni ko kii def laaj si rakk di mu ne déedéet su nga kii suñu borom daf ko may maqaam noo xam ne daf ko nëbb ndax attanu ko bi ma gisee nag ci sama leer gi
maqaamaam feeñ ci sama biir leer gi ne man mënu la gis sama maqaama waaye maqaamaam moo feeñ ci sama leer gi mu jàlloog moom xajul ci xolam xotti ko mu dee. damaa dem ne seen mu ngi si àdduna dafa mel naka ndéel boobu di nàmp bu xiifee dafa war a nàmp te xol dafa am dund xol dafa war di nàmp mooy lan mooy jotaay l'islam jotaay yi xam-xam jotaay yi tudd yàlla jàng alquran mooy dellu naagal xolam mooy beesal xolam moo koy sonn ak leer mooy fat ay bi ci nekk ak sikk yi kon suñ ko mënoon waxtu wuñ toll rek nekk ci waxtu wuñ toll nekk ci waaye nit ki waxtu woo xamee ne gisul ku muy waxal ci yàlla na sàkk jamonoom joo xam ne daf koy wér di delloo si boppam ba ci soxlay adduna yi donte diir rek la ndax waxtu woo xamee ne nii xolam mel na mu war a mel jëfi adduna yeeg lépp lu mu jëf ak jaamu yàlla lay doon bu lekkee jaamu yàlla lay doon bu naanee jaamu yàlla lay doon bu xuloo sax jaamu yàlla lay doon loolu nag nit ki daf ciy àgg rek nam ciy àgg rek day jaar ci yoon rek ba àgg se ah mbokk yi maa ngi sama bopp bi dafa xaw di metti tuuti tey sax dama di kon ne gannaaw weer yi feeñ na ma ne woon du ñu naa fi la si xëy na dañuy xànq kii bi ba beneen yoon mën nañoo mos lii tuuti rek bopp beneen yoon ñu seet bopp beneen jamono boo xam ne rek buñ ko jàppee ak daañu fi mën a daje waxtaane si ndax du doy mukk te ah ku ci bëgg a jëriñu dana la jëriñ kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتكفر جسمها عزيزها إبراهيم على قوله نرفع درجات من شاء الله آمين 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 يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين آمين ومن آبائهم وإخوان المسلمين وهدينا وفلاسفة آمين من شر عباده ذلك آمين ربنا إننا سمعنا منادي بما أنا نشرككم فآمنا ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا آمين ربنا وأتنا على سبوات ويوم القيامة إننا لا ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بشمال ولا تجعل قلوبنا غلا آمين آمين فإن فرنا به آمين آمين يا رب العالمين ربنا من قال بنا هذا الذنب وقال بنا من أهل وأجتنا وأهل ولا في هذا إلا آمين ولا من بينك وبين القرآن يعلم كل تخاف وكل سعيد آمين نأخذنا حينما بدنا نستوى وعلم أن كل أعداء قلوبنا قتل لا على كل شيء قوي وعلى الأسفار آمين آمين يا رب العالمين رب كل من هو ربنا آمين وربنا كل ذي صعب وذي حال بلا تهدي رشد وقتنا ذلك وقت الجنة والشيطان آمين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلام على سيدنا محمد الذي أقام به فقد آمين آمين اللهم صل كريم وعلى آمين اللهم صل على سيدنا محمد فاعل لما أقول وخالد بكنا سبق ناصر الحق بالحق لا يفقد المستقيم آمين عليه وعلى آله اللهم صل على صراط سيدنا آمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين Thank you.